sama tout tànk yu jigéen yi ma jël yóbbu leen Thiès ñuy jàng ndax bu vacances dañuy jàngi alxuraan bu école ubbee ñu jàngi tubaab lii day doxal addina li yor yatug yàlla gi ak alaaxira damay bañ ku leen nax ci addina wañu dara ginnaaw moo la colonisé ci wet bu dim noonu da nga war a déggu làkkam jàng ay pexeem mën caa mucc barki démb laa ci waxtaan ak maam Thierno ma ne ko nun murid yi dañoo waroon fexe am ay école yu baax a baax ci Ndakaaru fu mu mën a doon bu ko defee coowul muuru nangam ak nangam duutuñ ci ne dañu am ay école yu dëppook suñu culture ba pare fexe di fa organiser ay bac international ñi ñuy woowe ay ministre ci dëkk bi wala ay autorité seen doom yi duñ jàng di def bagu Sénégal parce que école yi ñuy jàngee bac international moo fa am boo amee bac international bu ngeen demee ngeen déposer CV seeni doom a jàll yow doo jàll ndax bagub Sénégal nga am te bac international yi ñu ngi koy def fii Sénégal plus de ñaata école 6 écoles ci Sénégal yoo xam dañu fay organiser ay bac international te sénégalais yi xamuñu loolu boo demee ci ambassade tey nga yóbbu CV indi sa bac bu ñu xoolee muy bagub Sénégal beneen xale ñëw indi bac international xale bi moom la ñu may visa moom la ñu toppatoo te loolu ngi ci réew mi te murid yi am nañu ay moyens pourquoi ñoom it mënuñoo def ay collaboration ubbi école yu baax ñuy def bac ay bac international parce que bu sa doom jàngiwut tubaab te lu sëñ bi soxla nga ne wol ministre bi wol député bi ak ministre bi lu tax ñu def leen ay député ki ministre tubaab gi xoolal ni ñu sonnee ci politique bi ni ñu doon jàppalee Jomaay waaye ñu ci bari jànguñu tubaab moo tax bu ñu fal dañ leen di teggi fii bu ñu falee ba fal fi kenn dañ naan kenn fi jàng tubaab mbaa ñaar wala ñett non doo ngay sëriñ tubaab yi bari nañ ñi jàng tubaab waaye li ma jubloo wax mooy ñi nga xam ne yaakaar nañu ne ku leen joxoon alali réew duñ ko lekk daañu ca maandu buñ jàngoon di yor ndombay tànk yi buñ doxalee mbir yi dana dox waaye buñ jàngut mënuñoo yor ndombay tànk te ku leen ko jox nu muy doxee il faut nga jàng am ndombay tànk diplôme yi am ko ci tubaab mbaa nga am ko ci leneen waaye ginnaaw fii làkk wi moom ginnaaw wolof wi ñu fiy jëfandikoo ci mbirum liggéey ak administration tubaab la baax naa xam de man damay jàngal sama doom yi alxuraan dañuy jàngi tubaab daara ji sax ku ci mokkale alxuraan dama lay woo ba nga ñëw ne la loo bëgg a def soo ma nee tailleur ma yóbbu boo nee plâtrier ma yóbbu boo nee maçon ma yóbbu la ca boo nee électricien ma yóbbu la Sóoru Malick mii may dawalam rakkam ci daara ji la jàngi fi mu toll électromécanique la def ba fii may waxee yow oto yu bees yi day tas moteur di ko defaraat te bu julli jotee mu doon imaamu gaa yi projet yii la sëriñ bi am te dëkk bii xam nga bëriwul ay entreprise bëriwul nuñ fu ñuy liggéeyee fii à part tukkikat yi ak jaaykat yi xale yi fi nekk ku ci génn ci daara ji sa baay jëndub saret jox la ngay verser 3000 wala 4000 yoral ko dépense am mbedd mee lay yar presque loolu li ko doon dindi mooy ñi am kattan te ne ci yoon wi te di ay taalibe yi Serigne Touba ubbi ay écoles yu baax suñ doom yi di am ay bac international bu ñuy def examen France lañ koy defandool fi mu toll ñiy def bagu France kese dañ koy def fii Sénégal bagu France am na fii Sénégal nga xam ne boo demee inscrire ñu xamal la ne bagub Sénégal ngay def yow doo defandoo examen ak waa Sénégal waa France ngay defandool yéenay bokk programme bu résultat yi génnee boo amee nga am bagu France di nga ko am di déposé ci Schengen bi ñu di la téye duñ la téye parce que bagu France nga yor am na bac international boo xam ne day dox Amérique di dox Angleterre di dox Allemagne di dox ci réew yi yëpp parce que bac international la mais ñun yewuñ ci xamuñu ko ñun ko fi laaj nga naan bac L ak bac S ak di ci xuloo ko xëccoo léegi ñoom ñu jël seen doom yi jàngaloo leen jàng bu baax ba noppi seeral ko di fay ay 3 millions ay 6 millions dégg nga 3 millions defe naa mooy at année bi benn at léegi imaginer loolu murid yi bu ñu fexoon ba wut capital bu doy ku fi am école ñoo la ko war a gën a mën a am ndax crack yi Sëñ Tuubaa da cee bari la ñu ubbi ay école yu baax njàng mu baax murid yi di jàng xasida yi Sëñ Tuubaa yi di ko durus ci cours yi bu ñu génnee récréation bu examen jotee ñu dem examen ji am ay bac international nekk ay autorité étatique yoo xam ne ku leen jox ñu diriger ku leen jox jàkk ñu jiite ko
wàññiwut dara nañ dégg sëriñ bi te yaatalalaw ko wàññiwut dara buñ ko defee wut ci dëkk bii nañ fexe ba dëkki teeru yi nga xam ne suñ doom yaa ngi cay dem ndax gone yaa ngi jógee Touba gi di jàngi Mbakke Bawol am na gone yu jógee fii Touba léegi maag sóor sax ñu leen yóbbaale am na ñoo xam ne ñi ngi jàngee Mesere parce que bu ñu leen rombee léeg-léeg mën na ko yeb leen ñu yeb leen léeg-léeg ñu jëm na lay am ñoom ne maa leen di wàccee Mbayeen te gone yi fii la ñuy xëyee di dem bu dul defuñu ko ci dëkk bi kon dëkk ba ñu xëy di dem moom ña ngi ko fay def nañ fa def école yu baax yu privé wàññi njëg gi organiser ko di def ay bac international comme ñëpp ñu am ay crack yoo xam ne dañuy xam alquran mokkal ko kattan wa tilawatan ba pare jekk tubaab yeeg seen i nax xam ko fan yi rek bi ñuy wax ne Sénégal ak kii satoligam bi mu créé war lu dul loolu sax war nañ koo créé waaw kon nag